xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD xibaar ya la ci gën a fës kile di Cheikh Omar Diagne nekk itam ku ñu ràññee lool ci réew mi la di réewum Sénégal bu wëttuwulee dana am ak yoon jafe-jafe la ko waral nag du leen lu dul wax jëmu wax jëme ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tirailleurs yooyu nga xam ne nag jot nañu leen a boom ci atum 1944 foofee ca camp bu Thiaroye ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni famille maanaam seeni sët ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu bokkal famille ñooñee nag ñoo daal di jëlup plainte teg ko ci ndoddam moom mile di ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne nga xam ne yooyu le kàddu la daal di yëkkati teg ko ci famille ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tirailleurs yi wala sax ñu ne tirailleurs yi moom nag la mu ca toftal ba mu waxee yooyu le kàddu ne ay traître lan ne traître yooyu ba tey nag ñi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi la di réewum Sénégal ndax ñooñee nag xaalis la ñu doon jàmm xaalis a tax ñu daal leen di boom loolee nag mu mel na naqare na ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di famille tirailleurs yi nga xam ne nag ñoo nekk ci réew mi la di réewum Sénégal waral nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñu ngi ñuy wax ne nag ña nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni famille fas yéene nañoo jébbal plainte contre ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne mu mel na nag ki la di Cheikh Omar Diagne wax daf koo jigul ndax saa bu waxee wax loo xam ne nag ñenn nit ñi danañ ci mën a sukkandiku ngir faagaagal ko ginnaaw bu waxee li nga xam ne nag moom moo di xalaatam ba noppi ci réew mi la di réewum Sénégal kon nag jamono ji guddi gu bët sëtegul ci la ki nga xam ne nag moom moo di borom xam-xam bi waaye itam nekk ku ñu bàyyi xel lool ci réew mi la di réewum Sénégal fas yéene naa am ak li nga xam ne nag moom moo di yoon ginnaaw bu fekkee ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo di famille tirailleurs yëpp jot nañoo jébbal li nga xam ne nag moom moo di seen plainte foofii ci tribunal contre ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne nekk itam koo xam ne dafay liggéey ak ka nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofii ci biir palais bu Sénégal.